nekk encore li may wooyee les victoires de l'islam parce que bu nu yàlla mayee ñu nekk ci réew mi ba mën a di def lii war nañu xam ne jàmm nu ko may suñu amatul jàmm lii duñu ko mun te lii dafa bokk ci li may wooyee les victoires de l'islam jàmm moo gën ay te du dul jàmm moo ko gën mag ñi wax nañu na nit ñi déglu kay toog ci bopp réew mi yàlla moo koy def muy jaar ci loxo sénégalais yi jarul buuxante jarul saaga jarul wax lu ëpp sénégalais yi ni ñu ko tàmm defee su waxtu yu jotee dans la paix la tranquillité la sérénité dinañu dem voté ji te ci tënk bu fekkente ni mandat wu président juróomi at la ñu d'accord ci ñun ñëpp fii leeg 100 ans du ñu am lu weesu fukki président jarul tuur bakkenu jàmbur jarul gàññit benn siis fukki nit ku ko xëccoo mu damma googu la ñuy bañ mooy ñaan pour que Sénégal président ni gën a responsabilité am lii fi nekk sax muy coow nañ ko puusaat ba sa kanam nañu puusaat élection yi ba sa kanam dañu sonal jàmm am lu dul jàmm ko gën mag ñi leen ñu bàyyil nanu kenn ku nekk na def li mu war a def rek mu doon lu nga xamante ne Sénégal dañ si kontaan ceeb bii fi nekk cere jii fi nekk mburu mi fi nekk nu war a xëy ndekki añ ñu ne non dañuy exempté ba xaaju guddi nga door wërëb añ bon sonna duñu ko nangu man de dama leen di wax lu ndaw man na noonu dox jàmm nag waaye fin ba laay wax fi ma toll nii suñu continuer sirine bi naka état jël ay responsabilité am réglé ko. thème ren bi jàmm la paix ak lépp lu jëm ci wàllu développement selon les enseignements de Seydina Limamou alayhi salaam Baye Laye jàngale na ko ci gàttal dégg nga sëriñ bi li mu wax nee na yow sa ki bokk sama njaboot fekkee da nga yor sa kurus nit dam fekke la dab la dog sa kurus nga bëgg ko forme ni bu ko forme bàyyi fa kurus gi te wuti geneen kurus kon kooku woote na tolérance kooku nee na paix jàmm si la lépp a xaj jàmmal sa bopp balaa ngaa jàmmal keneen boo ma nee jàmmal sa bopp ngay jàmmal keneen comme ni ko sangamam li wax waxee kon mbir yi lépp fi mu jëm rek mooy alaxira jàmm moo foofu te boobu jàmmi àdduna doo am jàmmi alaxira kon ñuy ñaan thème bi ni nga xamante ni wax nañ ko yéen waa Dakar Médina TV ñëw jël nu tey mu nekk lu am solo ñu ngi ñaan yàlla nañ ko fekke ay déwéni déwén li luy jot jom ndax Baye Laye bi muy wax lii 1883 la ko wax bi mu ne ajibu daaya laahi yaa machar al insi wal jinni inni rasulullah ilaykum la Baye Laye wax loolu kon Baye Laye bi waxee li yàgg na ñi ni kay ñoo déggul wax ji léegi li si des nag mooy comme jamono day dox te ñu ngi ci téeméeri at ak ñeent fukki at ak ñett muy 143e appel de Seydina Limamou kon jàmm lu jàmm daal du teggin jàmm dafa baax si adduna bi kon nag lii njàngale leçon boo xam ni ku nekk war na si gis sa bopp muy ki yore këram muy njiitu réew mi muy ki xam ne mooy opposition bi muy man mii di wax muy yow mii di ma dékk si micro di wax jàmm si la lépp xaj tey bu nu amul woon jàmm doo mën a talal sa micro ba may laaj kon jàmm mu si la lépp xaj